أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم di tafsir nii bu dul woon koor liñ mën duñ ko mën ndax alimentation bi nga jël ci lekk muy travailler mooy tax sa yaram di tayal ngay gaaw gëmmentu tabarakallahu ñun ñi ñëpp liñ mën nii bi ñu waragul mënuñu ko woon kon nag faman kaana ku nekk na minkum ci yéen foofu la de waaw minkum ci yéen maridan di aji feebar aw ala safarin wala ne ci aw yoon di tukki yoon woo xam ne nag yoon may na la nga mën caa wàññi julli mooy 72 kilomètres waaw xam nga maay 1 kilomètre 500 la boo ko multiplier ba muy 42 fois defe naa 48 fois ñaata la lay jox 1500 multiplié par 48 calcul li na ko bu na ko tey waaw non 48 multiplié par 1500 ah 72 000 mooy 72 kilomètres waaw bu ko defee distance boobu ngay soog a am droit wàññi julli mais bu njëkkoon mag ñi ginnaaw xam-xam baliwutoon noonu dañoo wante rek 48 kilomètres mais 72 comme fii ak Thiès sooy dem Thiès ca dëkkoo fa liggéeyoo fa amoo fa soxna sañ ngaa wàññi ba ngay am ñeenti fan waaye su fa am su ñeenti fan yi matee nag amatoo droit wàññi waaw lii moo tax téere kaw bi di yéex atte yi dafa sévère ca wax dëgg yàlla firi yax yi rek dem ca li ci biir xamoo ko moom amul njëriñ bu ko defee nag su fekkee ne ku tukki la wala ku feebar fa iddatun foofu la de faman kaana minkum maridan waaw falaa toll noonu fa iddatun day eddawu min ayaamin uxar ci yeneeni bis booy tukki dogal boo ñibbisee bañ war yi nga fay boo feebaree dogal boo demee ba yàlla jëlul sa bakkan ba nga wér ba dellu ci sa sago nga fay xanaa kon li méttiwut tabaarakallaahu su ko defee nag wa ala lësina war na ca gaaña nga xam ne yutti xoo na xoo dana diis si ñoom nga xam ne bu ñu wooree mu diis mooy màggat ñi ak koo xam ne bu wooree ba ngoon du am ndogu gise loolu bokk na ci li tax mag ñi créé ay ndogu di ko indi ci jàkka yi pour ñi nga xam ne amuñu fuy ndogoo waaw ñu mën faa jot seen bopp gars yi bu ñu ñëw léegi dañuy indaale sa ay pot bu ñu lekkee pare tibaale yóbbu pour mën koo xadde tabaarakallaahu mooy potu encassable yi am kubéer yi comme pot tomate yi mag yeeg ñu demee noonu am na ñoo xam ne moom la ñuy bokk tabaarakallaahu kon képp koo xam ne koor dafa diis ci moom fidyatun taami na jotoo ñam miskinun mu jox ko miskin ki nga xam ne su wooree day laati kaaf ndax ak mageem wala ndax ak wér-dim parce que am na feebar yoo xam ne yaakaaratuñ mu wér kooka day def fidya bët bu set mu génn mudd jox ko ku ko yeyoo waaw jox ko ku ko yeyoo bu dee ci xaalis gaa yi ci média bi da ñoom 1000 francs la ñuy laaj waaye damaa defe ne ni ki li muy njëkkee aña ko reere ko boo ko dajalee dana mat 1000 francs de boo demee ci tàng na yi kaasu café 300 lay jar ñu diwal la mburu mi beurre ba muy facc wala saaf neen def ci palaatu ci yëpp 350 lan 800 ah kon est-ce que kon est-ce que 1000 francs yi dana doy ah gis nga ko de
wa naqsi min al-amwaali wal anfusi wa samaraat tabaarakallaahu jàng nañ ko léegi. ate nañ dem bu ko defee maa ngi taamu miskin fa laa taxawoon wala fa man tatawaa képp ku coobare wala xayran ci def lu baax foofu waloolee mu def xayrun moo gën la ko ñeel ko képp ku fekk lu baax mu def ko lam defa gën ci moom ndax lu baax rek la cay am waaw man amila saalihan fali laam gu ko ci suuf lañ ko maas lu baax li nga def moo soppeeku daaba nga di ko war di ci dox say soxla waaye wa man asaa fa Allah boo defee lu baaxut day soppeeku musiba ne ñoo ko ci sa kaw nga koy yóbbu ci amul la njëriñ waaw olof ne kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waaye def boppam waaw tabaarakallaahu su ko defee nag fa man tatawaa képp ku coobare woon xayran ci def lu baax maanaam ñu ne la 1000 francs nga war a joxe mudd yow nga joxe 1500 nee na fa huwa xayrun lahu looloo moo def moo gën ci moom fa tabarakallahu bu ko defee chehru ramadan foofu la de wa anta suumu wa anta suumu bu ngeen mënoon na mu woor nag alal boole tukki baa ngeen woor ànd ak feebar loolee foofu xayrun lakum moo gën ci yéen waaw su ngeen mënoon a woor ànd ak métit bi puisque woor day tax a wér waaw suumu tasihu loolu yonent bi wax woor leen rek daal di wér man daaw ji feebar naa fi mooy feebar bi ma topp nii bi ba léegi nii bi ma defee bilan juróomi opération laa waroon def juróomi opération bis bi ma war a opéré la ñu war a koor ma daal di am benn sama téléphone sonné ma jël muy benn xale boo xam ne dafa am benn secret bu ma soxla woon ci moom mu ne moom amu ko mais bàyyam am na ma wuyu muy moom man ko foo nekk nii mu ne maa ngi Dakar mu ne sama papa laa la bu ko jox ñibbisi na dafa demoon Niger waaye ñëw na ñu ngi alhamdulilah ma waxtaan góor gi laaj ko secret bi mu ne ma waaw am na fi de mais man maa ngi ko amee woon gën a seexu kër ka ma ko joxoon nag daf maa laajoon aw fas ne ma koo ko jox na la jox fas baa bu ko jox mu ne ko ma de aw ma fas lu fas yi jar mu ne ma am na sama rakk boo xam ne day jaay aw fas dama tukki woon na xaw ma jar na xaw ma jot waaye su ma eggee dëkk bi dinaa ko laaj doon na ci wax fanweeri junni ak ñett ma ne ko am na fi de waaye wóolu ma ko joxee ndax suba dama war a def opération ci xamaguma coût bi ñaata la mu ne ma lu la dala bañ lay opéré ma wax ko mu ne ma xanaa kaamil jegewu la kaamil jegewu la ma ne ko kaamil yaa ngi nii du sax benn ay kaamil mu ne waa jël ci benn nga wàcce ko léegi ni nga koy jànge nga tuuti ko ci ndox naan ko incha allah kenn la xotti wallaahi ma def ko bi ba pare jënt sama naafi la njël jël ma xam xëy di dem bay tolloo ko Ablaye Thiam sama téléphone sonné ma xool mooy docteur bi di jóge woon Madagascar moo waroon def intervention mun ma sa tur yo ñu ngi lay woo gisuñu la ma ne ko maa nga ñëw damaa yorul waruwaay ma ñëw mu jox ma urgence ne ma nañ def bilan ba xam fan la kii toll mais yëpp dafa neex yëpp amul ci benn bu ñu opéré après mu ne ma man dans 3 mois damay ñibbi mais diw mooy ñëw man na ko diw fa la nekkoon mu ne ma chaque fin de mois da nga ñëw def visite contrôle waaw premier mois bi ma ñëwee moom laa fa fekk bi mu defee kii bi mu ne ma ne gisatuma dara mais topp ko rek moo gën a wóor ma continuer ba 2e mois bi moom ci boobu la ñibbi 3e mois bi ma ki ko remplacé mu ne waaye yow amoo feebar bu nga ñibbi ngay foyee rek ci alxuraan ah loolu
hey yéen gars yi nga xam ne yéen a gëm tonto kon nag mu ngoog bu ko defee in kuntum de nekk ngeen taala moom di way xam ngeen xam ne coobar yu def lu baax ku ko def loolaa gën ci moom chehru ramadana weeru koor wii àll si mooy weer ba nga xam ne unzila wàcceef na fii ci weer wi alxuraan yi ci weeru koor lañ ko wàccee jële ko ci lawhul maknuun indi ko ci asamaan sii tiib àdduna wala xad zayyana sama dunya waaw asamaan soosu ñu jug ko fa tabarakallahu benn jumla mu nekk benn jumla mais muy wàcc par événement ba mat 23 ans li mu waroon servir jeex yonent bi bàyyi ko fi tabarakallahu weeru koor la wàcc kon yonent bi ak jibril lañ ko daan nafar bu weeru koor ñëwee dañ daan daje bët bu set comme ñuy def nii yonent bi ak jibril yonent bi di tari jibril di ko diglu bu ko defee nag hudan moom alxuraan njub la li naa sa ñeel nit ñi wa bayyinaatin ak muy aji leeral minal hudaa ci njub gi muy leeral ci njub bu ko defee wal furxaan mooy teqale it dëgg ak caaxaan faman shahida ku teewe ne min kum ci yéen ashahru weeru koor wii koo xam fa yasumhu na ko woor kum fi fekk ca amoo ngant na nga ko woor bu ko defee waman kaane maridan ku nekk ci feebar aw ala safarin wala muy tukki fa iddatun na jàpp idda min ayaamin uxra ci yeneeni bis yoo xam ne bu koor gi yeesa mu fay ko yuridullaha yàlla dafay namu bikum ci yéen al yusra ak yombal yàlla daa bëgg ci yéen lu yomb waaye wala yuridu bikumul usra yàlla bëggul ci yéen jafeñ-jafeñ déedéet diine bu teelee bu diisee da ngay teel a toqi kon da nga koy oyofal bu ko defee nga mën cee sax wali tukminul iddata ak it nañuy matal limu koor gi dañ koy matal lum tuuti 29 jours la waaw weer nag ci l'islam du mat 28 du doon 28 weer du ci feeñ 31 tamit amu ci 29 30 ca 30 bi niir moo koy indi aw niir noonu la ko yonent bi jàngalee bu ko defee nag walitu kabir wallaha ak ngeen di màggal yàlla alama hadakum ngir lim leen gindi ba tax ngeen xam fi ngeen mën a teg seen tànk wala alakum ndaxte yéen taskuroona ngeen sant xéewal ak yàlla bu ko defee wa isa saalaka saa yu la laajee ibaadi sama jaam yi ne an nii ana man fan laa nekk ne leen fa inni man mii xaribun ko jegeñ la maa ngi nii waaw Alaaji Abdou Aziz Dabakh daf ne saa yoo ne sa loxo yay loo dajut yàlla la waaye saa yoo xam ne yay loo daj du yàlla sàkk la gis nga ko tabaarakallaahu kon ñun ñu ngi ci biir yàlla bu ko defee nag fa inni xaribun man mi ko jege laa de ujibu daawata daay danaa wuyu ñaan ak kama ñaan bu fekkee ne ci teggin la bu fekkee ne ci luxa la danaa wuyu woote kama woo waaye def ko ñaan moo gën a wóor isaa daa ani ca ba ma wooxee ba ma ñaanee fal yastajibu lii lañ ma sàkk wuyu ñoom wal yu'minu biya ca it ñu gëm ma la'allahum ndaxte ñoom yarshuduuna ñu mën a sax ci njub uhilla dagale nay fi làkkum ñeen leen laylata siyaami guddi koor arafasu jaxasoo ila nisaikum ak seeni soxna doo ko firi ak jigéen yi de déedéet boo ko yemalee foofu gaa yi insha allahu ñoo raw xaju fefe daan yu seeni soxna xam nga bu njëkk koor 23 heures la woon 23 heures ngay woon une heure temps donc ci nga am droit lekk ci naan ci sëy si xaju fa gaa yi nag di sàcc di sëy ba Seydina Omar natt boobu dab ko mu sëy ba pare nag tiit daw ñëw ci Seydina Muhammad ne ko sang bi mbir am na mu ne ko man de tey li ma amoon ci wax dafa jeex waaye soxna Sala meloon noo xam ne munu ma mucc ci moom
ba jote naa moom mu ne ko loolu yàlla ngay xaar loolu mbirum yàlla la tabarakallahu ci la yàlla wàcce nag daal di ne koor gi léegi bëccëg bi la moom la ñuy song nii koor gi léegi bëccëg bi la li commencé fajar fenke fa la waxee xaytu abir mi nga xaytu aswad ba jot dañoo koy gàtt bu ko defee nag inna laaha nekk yàlla samiun la ngeen defoon waaw jéggal na leen la ngeen defoon les faalaana léegi baashiruhunna jaxasoo leen ak soxna yi wabtaxu ca ngeen sàkku maa kataballaahu lakum nga ca yàlla dogal ci yéen maanaam fexe ci am njaboot moo tax yonent bi ne booy takk jabar takkal pour toll ci jur doom ca soppal la bopp bul takk ki la sopp mais takkal ki la sopp lu tax ki nga sopp yow doo ko defar fekk bu la sopp loo def ci bu mu sédd ci kam sopp ki la sopp nag lu mu am ci yow mu rëy ci moom moo tax stratégie bu garaaw la waaye wuñ ci xel nag dafa ne xale kii rek waaye xale boo gis am na ku lu katoon koo xam ne kenn yëwu waaw kon nag wabtaxu maa kataballaahu lakum yonent bi nee na sa soxna bul jotee moom ni mala yi di jotee dëggal sëy direct na am fu ngeen jaar ba mu ne siiw nga egg si yoon nga ne siiw egg bu ngeen nee rankum doom ba cay soxla impact lay doon waaw dégg naa xale bi dafa taay kon moom day war lu ne yoonam ci bu ko defee wokkuloo lekk leen ci guddi gi maa ngi ci kaw ba tey de wasala boo naan leen ci guddi gi xataa yi tabayyana ba mu leer nañ ñi lakum ñeen leen alxaytul abyadu wëñ bu weex tàll wa mi na xaytul aswad wëñ bu ñuul loola mooy guddi gi day lëndëm buy demee ba fayra jot ba jël jot danaan tàcc li ñuul li fare ko mooy guddi gi li weex li ngay seen suuf mooy bëccëg mooy bëgg ñi moom la bokkum bën ko waxoon di mu jàngee lii di xadd rek ba gaa yi salaat muy xadd rek ba gaa yi julli muy xadd rek ba gaa yi wërsi moo ko doon sàmm xanaa yow yëgoo ne bët seet nag mu ne ko man ka damaa teg feeg wëñ bu ñuul bi ak bu weex bi mënu ko mën a xàmmee ba tey yàlla jëf ñu ci wuñ bi loolu mooy ni xaja tay di tayal xam nga alxuraan inna sanulqi alayka qawlan saqiilan ok alxuraan boo gisee rek te nga commencé ne mais il faut ñu stress dama rek la su ko defee nag wëñ gu weex gi mooy weexaayu bëccëg bi wëñ gu ñuul gi mooy ñuulaayu guddi gi boo demee ba nga xam ne séparé woon nañu ca fajar su boobaa nga arrêté lekk yi suba atimoo siyaama topp nag da ngay motti li koor gi illa léegi ba mu egg ci guddi waaw fii jant baa ci kaw asamaan bu leen dox su jant bi xasee guddi jot na wala tubashiruhunna bu leen doon yokk seeni soxna wa antum da fekkee aaki foo na ngeen di def li'tikaaf benn sunna yi noonu boo xam ne réew mi ci Sénégal li'tikaaf mooy fukki fan yu mujj ci weeru koor wi nga sax ko ci jàkk ji doo dellu sa kër yonent bi ku ko fonkoon la am na benn li'tikaaf boo xam ne soxna bi ñu woy may mun moo toog ba ay minuit une heure bu di ko indil li muy xadde bu ko indilee jox ko bu ci jàkk ji jox ko xool di génn mu koy buggee ba ci guddi bi ñu taxaw di waxtaan ñaari saxaaba romb daal di asalaamaaleykum wa rahmatulah yonent bi fay leen may mun a fay leen waaye jàpp ñu joxe la dañoo kunti ba demee bañ ko jàll mu ne diw yaajoo kaay de moom yonent bi ñu ne soxna si may mun la mu ne ko mu ne leen xamee ngeen kii ñu ne ko déedéet mu ne ko mu ne sama soxna bi ñuy wax may mun xam naa ne ay jullit ngeen ci boobu ma ngeen dem yóbbaale jox lu ñaaw ndax man ku ñaaw ci ban jox te yàq ngeen dem yóbbaale xelu daal
moo tax nit day leeral waaye xumtoo rek. en fait man dafa am mooy laaj est-ce que salaat effectivement dangaa boo ko déggee dangaa war a arrêté rek parce que sama marché bi parfois xam nga am na ñi nga xam ne dañuy nekk ci jàkk waaye dañuy ëppal. dañuy ëppal parce que généralement xam nga délai entre salaatu ak julli suba normalement ay 15 minutes wala 10 minutes wala 13 minutes. salaat bu ñu ko xasee def. ah. mooy boo déggee salaat mooy guddi gi génn waaw bañ a arrêté. mag ñi seen dana yàlla école na ci bu ñu sexee war na bu ñu salaat bu busu ñoom defoon nañ foofu. léegi-léegi par exemple sama maal nga xam ne loolu dafa am ay dañuy toog ci jàkk léegi-léegi par exemple salaat 20 minutes avant par exemple. xam nga ki du bëgg a dégg mënoo ko dégg ab ba réew mi commencé waaraat ak léegi ëpp na ci biir am li ñuy xam nañ ko de li leen neex la ñuy def xam nañ ba heure la ñu war a bàyyi lekk. Sénégal jaay it amu ko fi puisque communication yi ni muy jàllee fa tabarakallahu kenn ku ne yaa ngi gindee kon nag li ngay laaj nit ñi ñoom ñi def ñu koy laaj xam nañ ko de ñoo ko gën a xam dañuy def lu leen neex. moom daal soo bëggee noppalu bu yent bi sooyee dogal buy salaat ko arrêté maa ngi déglu ci rajo Sud FM kii Simba waaw sëñ Bakk Simba ak Aliou Sall mu ne ko sëñ Bakk ban heure la ñuy arrêté lekk ci njël bi mu ne ko 5h42 parce que 6 heures mooy 10 heures ñu salaat mu ne ko kañ la ñuy dox mu ne ko 7h23 ci ngoon fii ak 7h23 jotul war a ko loolu nag Dakar la waaw bu dee ñun mën nañu leen jiital 3 minutes kon ñun ñu dem balaa ñu gën a léegi da ngay liggéey boo leen jàkk boo leen seetee nag bu nga leen liggéey jàkk bi yaa ngi noonu yaa ngi fay parfois yaa ngi jaxase nit ñi da ngay nekk ci jàkk bi di salaat bi nee na wala tubaashiruuhunna bu leen jox seen i soxna wa antum te fekkee ne aakifuuna ngeen di way i'tikaaf su ñu yoree am ñaar fukki fan boo julli suba doo dellu sa kër te jàkk ja ngay ne waaye l'itikaaf ak dugg xalwa du benn l'itikaaf ay naafila la ak i zikar ay salaatu ala nabi ay astaghfirullah ak yooyu dugg xalwa nag ay wàllu lasraar la day am ay trucs spécial yooyu liggéey am wesar mooy mbind am xaatim yooyu bind am talsam yooyu zikar waaw loolu mooy xalwa bokkuñu lee looy wut la lii nag jaamu yàlla tabarakallah moo tax boo dugg xalwa booy dugg lii ci doo yóbbaale lenn xanaa nga yóbbaale kàddu alxuraan pour soo bëggee waxal waaw kese bañ nee weeri feeñ na ñu war a julli ko ca jàkka ja ngay xëyee fa nga doon lixtikaaf fa ngay xëy fa ngay sangu sol sa yére yi julli dem war a julli kaay soo ko jullee dina su ko gis kii dafa yàlla moom ku mu ràgg la fi ñu toll ñu bëri sax xamuñu waaw bu ko defee fekk yéen ngeen di way sax fi masaajid di si jàkka ya tilka lii huduudullaahi mooy daytalu yàlla falaa taqrabuuhaa daytal rek mooy frontière ci tubaab frontière waaw falaa taqrabuuhaa bu dee ko jegee kazaalika mi ngi nii yubayyinu lay leeral laahu yàlla aayaati ay aayam linnaasi ñeen nit ñi la'allahum ndaxte ñoom yattaquuna ñu mën a ragal yàlla. dañuy kuréel min amwaali naas ci àll yu nit ñi bil ismi ci sabab bu indi bàkkaar wa antum te fekkee ta'lamuuna ngeen xam ne lii ngeen di lekk dagal xam ne yooyu def baaxul ba pare nga nangu caa sax ba pare amoo benn gêne loolu ci mandarga bi texee yi la yas'aluunaka ñi ngi ñëw dina laaj si anillaahi lati ci teru tel weer
nan la weer di teroo ñi nga ñëw di la ko laaj la yàlla waxoon dëgg dëgg maa farat naa fii kitaab min shay lenn lu ne yàlla lu ñu tudd ful ne leen bii moom ma waa xiitun ay waxtu la li naa si yoo xam ne nit ñee ko moom wal xaj ji ak aj su ko defee wala seen biir nekkul topp yàlla rek bi antaatul bu yóota ngeen di dikkee néeg yi même su boori xaar di ko jaar ca gannaaw ak buntu pot du ëpp la neex jaar ku ko bawut dañ la ma suñu ko sàcc bala ñoo xam ne doom sàcc day fekk beneen si nañ dem pare tabarakal bu dikkal ne fàng ñëpp toogee noonu pot bay dafa am lu tax ñu def ko ko bàyyi leen waaye nag nga ñëw jaar fa déedéet bu ko defee walakinnal birra li fi nekk topp yàlla kañ mari tàqa mooy kanam boo ragal yàlla waatoon bu yow tamit ab waa bi xaar ca ngeen di jaar néeg yi ci buntu yi waaye néeg am bunt fëggoo lu yow dem jaar ci volontaire nga ñoom ko ci ko volontaire ci këri ci biir nit lu nga xëy na ci de bu fekkee waa ji njëgënaayu pistolet mën naa jël sa bakkan kon nag yàlla ñu orienté bopp bu ko defee waxtaan xool laa ragal leen yàlla laa amul ndax te yéen tuflixoon na texee leef leen waxaatiloo xeex leen fii sabilillahi ci yoonu yàlla wi allasine ak ñi nga xam ne yu xaatiloo ko ñu ngi xeex ak yéen ku ñëw attaqué leen riposte leen xeex leen ci yoonu yàlla wi ñu ñëw di xeex ak yéen mais bu leen di seetaan ñu leen di fagaral loolu boo ko ci ful la benn waay dafa ñëw ci yéen bi ne ko waaw man su ma amee sama alal nit ñi ko nangu ci man nga bay du yàqu mu ne ko waaw mu ne ko bay mu ne ko su ma bañ a xeex ak man mu ne ko moom ñu ko moomut su ko jaralee xeex ñoo ñu ko moom nar a jaral xeex mu ne ko buñ xeexee ba mbay mi mu ne ko àddina bi si dafa chey war na xale mu ne su ma ko reyee nag mooy daa xam safar lañu kon gis nga ko kon kii ñëw ngeen ne ci li nga gëm mu di ci bousculer ripostel bañal lu mu ko jaral na la ko jaral inna allaha ni ki yàlla wala taatadoo ci bu leen jéggi dayo nag ngeen di xeex bu ngeen di fayu bu leen jéggi dayoo wala taatadoo bu leen jéggi dayo inna allaha ni ki yàlla laa yuhibbu sopp mu al mu'tadiina way jéggi ñu dayoo waxtuluhum xeex leen ak ñoom hatta saqiftumuhum wala ray leen hatta saqiftumuhum fu ngeen fa dajee ak ñoom wa axrajuuhum ñu ngeen leen di génne min haysu axrajuukum nañ leen génne yéen a ngi ni ñu ngeen leen Makka ngeen tuxu ji Madinatul Munawwara yéen bu ngeen leen jëkko génne leen bu leen leen may dara waaw bu ko defee wal fitna asaddu moo gën a tar mi nga xam ne ci rey nit la ala ko tata moo gën a xew teg fitna ndax boo ko tegee fitna ji du yem ci moom day wàcc ci njabootam wàcc ci ay xaritam wàcc ci ay dëkkandoo waaw ay nañ ko xotaa waaye noo xam fu mu yem olof na ay du yem ci bopp waaw kay kon rey nit ki dégg ci moom la yem mën naa am na conséquence parce que bu fekkoon ne soutien de famille da nga rey famille bi am nañu problème te problème yooyu lu leen mën nga cee juddoo tabaraka kër gu tas xëj na ci ay góor yu jigéen di jaay seen bopp xëj na ci kon tabarakallaahu du solution bu ko defee naa woon ci ñu ne xat bi wala tuqaatiluuhum bu ne xeex ak ñoom indal masjidil haraam bi ca jàkka ja ca Kaaba ga Kaaba ga kenn du fa xeex kon yéen jullit bu leen fexe ba dafa provoqué xeex ci Kaaba ga xataa yu xaatiluukum fii lu dul ñoom ñu xeex ak yéen foofee fekk leen fa tànc leen bu leen a fagaral bañ leen xeex leen ñoom su boobaa bu ko defee kasali fa in xaataluukum buy xeexee ak yéen foofee faxtuluuhum xeex leen ak ñoom foofee kazaalika ni ngi nii jasaa'ul kaafiriina la war a demee fay ak yéefar fa in intahaw bu demee ne ba day dalul bàyyi xeex ba fa inna laa nañ xam ne yàlla xafuurun aji jéggale rahiimun aji yërëme la. waaleykum salaam wa rahmatulah. bil amaana. waaw fii de baax na ma ngi doon déglu nag taxawu kay boobu. waxaatiluuhum na ngay xeexal ñoom hatta laa takuuna ba du amati fitnatun bokkaale ci kaw suuf si wa yaquuma ba nekk addiinu diine ji lillaahi lépp jëm ci yàlla fa in intahaw ndéem day talu lay falaa udwaana de du moo ne illaa alal zaalimiina dara ñi nga xam ne dañuy tooñ bu ko def asharul xaraam weeru araamal xeex
def la ca xeex bi shahril haram ci weeru aramal xeex weer wii dañu dem ci biir xeex ñu bett mu tëj sa bopp nga xeex ak yow défendral sa bopp xeexal ba mucc wala nga xeex ba rayee daa ngay xeex bay rey waaw su ko defee nag wal xurumaatu orma yi de xisaasu danañ ca fayantoo weer yi aramal bu ci xeex danañ ci fayantoo ñeenti weer la su ko defee nag famani tada képp bu diggale dayo ci aleykum ci yéen fa tadaw yéen a jégale dayo alay ci moom bi misli ma tada aleykum comme ni mu jégee dayo ci yéen waaw wataxoo laa ragal leen yàlla waala moo tax nga xam ne ata laa ni ko yàlla ndimbala ma al mu tàkk ne ma ngi ko jox ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla wa am fiqoo te dépensé leen li ngeen am fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala tulxoo bu leen tàbbal bi ay diikum ci seeni loxo ila talu ko te ci lu leen di alal bul fekk lu lay yàq nga cay sóobu ni ma ko daan faral di waxe kii jëfandikoo drogue ngay ànd ak moom ba mu jël ci feebaru ndox mu wóor na la kii sa waay yi ngay àndal doog doog dof la nga wóor na ko yow def li jël doog loolu force sa loxo sóobu ci musiba ah tabarakallah bu ko defee nag wa ahsinu te ngeen rafetal te xam ne indi laa ni ki yàlla yuhibbu dana sopp moo lool al muhsiniina way rafetal ña ni ma ko faral di waxee nga sopp yàlla baax na waaye yàlla sopp la mu bëri Macky Sall mii ñi ko sopp bëri bi waaye kan moo ko ci mën a gis waaye moom ku mu soppoon balaa mat 24 heures ngeen ba ko benn taal kon yàlla sopp na noonu la mel wa ahsinu woon dina rafetal ndax inna laaha ni ko yàlla yuhibbu dana sopp al muhsiniina wa rafetal wa atimul hajja na ngeen mottali aj ga wal umrata ak umra ba lillahi ci yàlla tax fa in uhsirtum su fekkee dañ leen teg ay jafe-jafe commence tay sara la jàppandi na mel rëdd yi ci xadd yi ba war a def wala tahliqu bu leen wat ru'uusakum seeni bopp ataa yam loxol xëdd yi fii ak àdd yi ba di egg mahilahu barab dañ ko war a raye su ko defee watirga faman kaana képp ku nekk leen comme si bari nga aji feebar aw bi yii wala mu nekk ci moom assan ay góom mi rasi ci bopp boobu am ay picc yoo xam ne bu ko watee day nàcc kooku am na gàllankoor waaw su boobaa fa fidyatun na jotu min siyaamin ci wor aw sadaqatin wala mu saraxe aw muskin wala mu rendi gàtt fa isa amintum bu ngeen demee nag ba am kóolute fa man tamatan képp ko def na tamat u bi umra ci umra waaw aw ilal xaj ji ma ko ci aj commence tay sara la ko jàppandi mi ne xaddi ci xaddi lay def fa ma la mu yeyit ku amul loolu fa siyaamu salaasata ayaamin na woor ñetti fan fii xaj ca fa muy aje waaye bu ñibbee mu woor juróom-ñaari fan ca fa mu dëkk wa sabatin ak juróom-ñaari fan isa rajatum dem delloo ngeen ba dellu fa ngeen ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم